gis nga ñii. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa ci lu la. ci lu ngeen ne. ziar ak màggal bu bëree bëri. toogal bismillah. waa ci lu ma. namm naa la. ma ne ko ca seetoo seen ngelaw. seet daal ci bu naree neex bu baxee xeeñ. maa yëg nga ni yaa ngi koy corote. bu baax. ah leer nga te seetoo ko. tubaar fa lii de laa def macha allah. ma ne ko lii de laa def. naa ci yow. def nga sa teen bu baax a baax a baax. maa ngi ci de. mu ngi la de. di ko diw ndànk muy nooy. yow daal xoolal bëgguma dara dëgër. diwa sa teen bi ba mu normal. ñaw du sa ay yére yu baax denc. buñ ne ay xayri jub na rek. di commencé chaque jour nga sañse bu bees. loolu la yooyu itam nag xam ne man dama ko yàq bu ko may daal xam nga day def fi jeex. xale day def fi xale. voilà xale day dikk naan cas ak te cas jéeg dikk daan ni ndongo rajax ni. noonu maa la wax lii foofu laa koy teg nag. jéeg day def fi jeex. foofu laa koy riig kontaan naa. bàyyiwuñu nuisette. yaa ngi dégg dara la ñu bàyyiwut. yow daal jàppal ne moom lépp luy neexal diggante sëy góor ak jigéen jënd nañ lépp. fi mu nekk nii fi mu toll nii bàyyiwuma dara. kaay ma xamal la lenn nag kaay ma xamal la lenn nag. nuisette bi. nañ ko teg ndànk bàyyi ko xale yi. yii yëfi jéeg laay def. mbaadu. laajal sama rakk ji. kenn du kii ci man lépp laay jaay. tubaarkàlla macha allah. tojal xale yëpp tojal sama rakk ju sës ci man rek te du war a. waaye desam. comme que sa xarit la. nit booy ànd ak moom danga koy wax dëgg. ndax bu fekkente ne dangay jaay ay fere ki cuuraay. dugg ci biir kër. dangaa war a laajte borom kër gi ba pare nga xam ki ngay jaay. waaye doo dugg fekk fa ay jigéen dem di leen jaay ba jël fere di ko wékk xale yu góor yi loolu. nu mu demee noonu. ba pare kër sax boo fa duggee bay jaay fer. dangay laaj ndax ay géwél la noonu de ndax xam nga géwélu góor yi moom dana takk fer ak ci heure bu ñu koy takk nag. xaayaan ko dégg séeréer dafa dugg sa kër di fa jaay ay fer kon. waaw. demeewul noonu de. nu mu demee. damaa yor sang fi di ko jaay dem seen kër fekk fi ñetti jéeg. ba fa géej ñetti jéeg ñëw tëji. nga leen di jaay ay fer. waaw. waaye ñun bañ dikkee góor ñi leen fekk ñu wékk koo fer. waaw mën na am xëy na góor ñi dañoo dugg si après. Kii dafa am jëkkër de. jaay dong ko taxoon a jóg. am jëkkër damay jaay. am dara looy tiit ci côté boobu. dëgg la. yii kii jàpp ko comme sa rakk bis nekk tey. dëgg la ndax daa sës si man de. wallaay. Njaay dafa wax sax ne. tubaab dellu wax ne. l'ami de ton ami est ton ami. voilà sa xaritu xarit sa xarit la comme que sa xarit la kay sama xarit la. jàppal gannaaw ay jàmm mi ngi noonu jàppal mu dëgg. gannaaw ay jàmm mi ngi noonu kontaan naa ci moom. gis nga foofu damay am benn affaire bu ndaw bu ma cay wax. gis nga góor ñi. dañoo am kersa jëndal seen jabar fer. te war ngaa mën a jënd fer jox ko sa jabar ne ko takkal ma ko. waaw mu di la ko taal ndax yow la ko taal vraiment bëgg naa ci yow na moo tax na sa waajooju ma bëgg ko. ndax keroog ba ma gisee nga kott ko mu kott la. ngeen kottante biisu ko. mais laala ndog nga ko de. waa ji yow ni ma ko bëggee ëpp na. laay wuy ma. xam nga géej naa 100% laa yor. fii laa koy toll. kon naa ko aayoo bébé. way ndaw Samba. moom kañ yaa mën a maase na lu tax bu dul loolu bu dagg. day dagg. dëgg la yow laala yow mu def nuisette rek ba daagu rek. xam naa ne ci kaw lal bi lay dee boo yéexee. nuisette day ëpp. nuisette dama ko bëgg a bàyyi xale. am na yeneen yu génn bees sax. am na yeneen yu génn yu bees. ay toj. loolu ma sama xolal. xale yi jël di jaagar yi. lépp laay jaay. maa la wax loolu. lépp yow itam nag. man waa léegi daal laa lay xamal lundameel bi nag moom fan la. lundameel bi moo jar a laaj de. loolu moo am solo de. baax première contact ba moom dafa am solo. laay la xam nga ni jànq du ko defee fii. fan la koy defee. Italie la koy defee wala États-Unis wala Allemagne wala Maroc. xaj na fi. xalaatu ba ko. xaj na fi. jonga ma. kon rite mbal leen may fii. mun a ngi Ndakaaru Njaay gi may mun a. fii laa koy defee. ànd nga naa ni? yow. xam nga ñun ay africaine lañu. dëgg lañu. te dañoo bëgg Sénégal. dëgg la. fii Sénégal am na ruq yoo xamante ne tubaarkàlla macha allah ba fa duggee. di nga mën a happiness. dóor la ngay dóor dem ñibbi. yow déggoo ci loolu laay def. yow wàccal Casamance boo wàccee Casamance hôtel yu baax yaa nga fa. di nga noppalu te di nga nekk ci verdure bu verte bi. te sama waay fa la dëkk. lii jëw wuy ma. maa ngaa foofay fréquence am de. xanaa foofa toj na. du yomb ak man rek bu jógee ca lundamière ba na xam yaay kan. laay xam naa ne yow rek. sa béréb rek. beneen ba waa ji jàkkaarloo ci kaw lal bi. mani la baa du xam. yow daal li dara du yomb buy dem rek na yor bant. bant day ëpp nag. jeeg day xam ni jeeg la de. loolu am na dinaa ko wane jeeg laa nag waaye nag ay duma ko soxloo nag. xam naa la ndax nga ëllëg a namm ci tax. moom ak dama gis ngeen ko doon defante karo ak la nga namm ci moom ba sottee du baax. en tout cas daal bàyyi naa lépp ci seen loxo yow moom. bu sax na sa xol sedd bàyyi guy naa fi lépp mu seen nekk loxo. nii. kër Faat Law bi lañ jóge woon keroog man ak jongama mi. waxtaan nañ ak moom nee na amul benn problème concert bi dina ko tëgg. dina ko tëgg fay nañ ko lépp. kon kay loolu mat na. waaw
léegi nag bi ma waxtaanee ak jongo ma damaa xalaat ne bés bi xale yi tamit ci lañ waaw xale yi ci lañ bokk moom yàlla vraiment xale yi ci lañ mu ne bokk ma nag moom am na càmmeñam lu baax lu ñuy wax mezzo jaata waaw moo fi woon jembere waaw kay léegi dafa nekk géejawaay ubbi benn studio waaw tudde ko Juwaat production voilà léegi nag mu am benn slogan bu bees boo xamante ne maanaam dafay dimbali booy ñu saawun waaw mu tuddee affaire bi dimbali booy ñu saawun mu ngi noonu di jël ay booy di leen produire léegi ma ne jonga ma nag comme nga wax nga ma loolu kon nañ dem seeti mezzo jaata su ko defee ci booyam yooyu muy produire mu jox ñu ay quelques booy ñu ñëw tëgg ngoon gi loolu daf may neex de dafay baax dëgg yàlla xale yi gis seen bopp loolu kontaan naa ci yàlla na ko yàlla mottali jàmm loolu moom dina ma neex moom te boo bëggee dégg ci mixo boobu ngeen indi booy mixo mi dimbali xale yi de xale boo gis ñu tënki tànkam ndax fi mu ne aar bi xam nga dafa métti dafa métti moom leen di téye ñu dugal leen ci ruq ak ruqaat yi mixo mi ngi génne xale yi di leen dimbali dëgg la ku bëgg a fël dëgg la bëgg a yëngal réew mi pënd bi ne kur coow li bari ñëwal Géejawaay mixo yàlla na ko yàlla jàppale ci li muy def waaw te daa fi mu nekk nii lépp lu loo xam ne xumu meeg wàllum tëgg mais grumbaay beeg waaj bàyyi naa ko seen loxo mi ngi noonu waaw daw na kon dinañ déggoo dégg bàyyi nu gunge bi nag sama rakk jee tax de génn da ngay seet loolu defaru mi ngi noonu wuy ma yow mun naa loolu defar ma fa ngeen ay la ma loolu ëpp na la may def duma ko ko wax leen toogee foofu lay la xaw ma li ma nar olof nee na ndox mu sedd muy rey teeñ bu xamal li ma nar dinaa réer ay toog yéen nga mel ay jàll njàngu yow yan jongama ñoo la ubbi yan jigéen ñoo la ubbi nit ku baax day wax dëgg te dama toog Pay doy na wax ji doy na j'en ai marre et puis j'en ai ras-le-bol plus que marre gësam yàlla man dama laa bëgg je t'aime I love you mbi fe dama laa bëgg dama laa nopp ma di yit ma yërëm ma dimbali ma xol je ne t'aime pas loofu ma la benn yoon dégg nga li ma la wax te nga jóg ay jógal nga génn ca biti danga koy da maa ko dàq Matar bàyyi ma waay yow Seydou kër gaa ngi bàyyi ma Seydou kër gaa ngi kër sama yoon dara bàyyi ma bàyyi ma damay xaru sax wayu oto bee ma fiir te bii gaare ba freiné jël teel frein en main yëpp droite nga ne dangaa taxaw ni pour mbëkk la gaañoo woo jugal jugal ma la jugal bàyyi ma jugal rek bàyyi ma Seydou bàyyi ma muy Seydou yow nii bàyyi ma xam nga la dangaa bëgg xam naa ne rek dangaa bëgg rek oto mbëkk la jëlee sama coup Zéla Seydou dafa saf dafa saf Matar léegi oto moo lay daal oto la fii tool nii nañ nangu ne oto la fii jugal ma jugal rek jugal taxawal taxawal bu mu duggee ci kër gi oto la fii yaa may dégg Seydou taxawal normal